lepdalu ne ci serigne touba lu wéru na len woor ci ngi ne serigne touba la nu jaayantel serigne touba la nu top serigne touba mi nu top nak ku top ci mom ci yonenti bi nga top dana joxe li ko waral ku je ko jaayante mom yonenti bi nga jaayantel te ku jaayante yonenti bi yalla nga jaayantel inel sin yu bayyi nonak inma yu bayyi hon allah man ci ni rasul fa khadaqa allah kon nak digenti serigne touba ak yonenti bi la